xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Tidiane Youm bokk ci leaderu parti bii di PUR amal na akub taxawaay bi firndeel ko ne parti PUR ak parti Pastef jàmm jaaraat na seen diggante. taxawaay bu Cheikh Tidiane Youm am moom mooy que ne dafa daal di jóg amal akub réaction daal di fësal féetoowaayam jëmale ko ci jàppante bi nga xam ne moom moo amoon ci biir émission bii di jàkkaarloo te si li ni mel Badara Gadiaga yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd Amadou Ba député bu Pastef waaye tamit daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kooke di Cheikh Tidiane Youm dafa daal di condamné bu baax a baax médiocrité bi nga xam ne yenn chroniqueurs yi moom la ñuy taxawoo ci plateau télé yi ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégal dëkk la bi nga xam ne mosu ñoo jooy ay boromi xam-xam ne sax réewu Sénégal ñu ko doon jiite lépp lañ jooy ci ñoom lu dul xam-xam tax ne bu Sénégal tollee fu mu toll ba tey du ñàkk xam-xam moom moo sabab ñu daal di toll fu ñu toll waaye ne jubadi la jëmale ko ci yenn chef d'état yi nga xam ne ñoom ñoo yore woon réewu Sénégal waaye ne xam-xam mosuñ koo jooy donc ne buñ demee nag ba ci plateau télé yi ñu ciy gis ay nit ñi nga xam ne ñu leen di seetaan ñoo leen ëpp xam-xam junne yoon te nit ñooñee daal di taxaw ne askan wi la ñuy daal di teewal ne li ni mel moo ngi koy méttitlu ba fu mu mën a yem ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ay chroniqueur waru ñoo nekk ay ñu médiocre yi nga xam ne dañuy toog di wax li nga xam ne xaajul bay dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.